yaram. ana waykat ba wayoon sutura yaay sutura googee Dakar Times ne mooy fas yéene xaaweeku ci réewum Sénégal ne mag muy summeeku di teg ci kanam ay gone ñàkk sutura gu metti moo am ci réewum Sénégal moo tax it yéene kaay bi ne ab guerre dëgg la Sénégal nekk nag ngir xool nees def nag ba sàmm sutura gi fi nekkoon fi mu ne nag ci réew mi gañe ko du yomb de ndax nag ku joteeg nit la nga ko bëgg a fajee moom mooy xaawi suturaam xool la mu am ci loo xam ni boo ko génnee loxo dar gémmiñ nga daal di koy wane mu ne fàng direct news ne waaye nag vidéo bu gazeli bii ku wax lii wax la ca des procureur moom lan lay xaar ngir ubbi ci ak l'enquête ndax nag boo seetaanee vidéo bi dëgg-dëgg da ngay xam ni Bougazelli ak ay enquêteur dong ñoo toogoon ci oto bi bu ñu nag génnee vidéo bi dañuy wan askan wi ne dëgg-dëgg Bougazelli dafa def loolee waroon naa jar ñu ubbi ci ak l'enquête ngir xool lu Bougazelli def ak lu mu deful waaye nag lu génnee vidéo gi Thierno Alassane Sall ne ma ne géerug vidéo moo am ci réewum Sénégal lu waaye xamal moroomam ne ko daj ñëpp gis ko libération ne moo ne day li ngeen ci xamul mooy ñeent ci ay vidéo waa section recherche yoral nañ ko Bougazelli te loolee ak juróom-ñett ci photo boole nañ ko ci dossier yóbbu critique yéene kaay ne wax ji mooy vidéo bi suliwaat na l'enquête bi ci Bougazelli def naam deful vidéo bi leeral na ko lu ñuy xaar critique ni vidéo baa ngoog source aané yi moom Bougazelli day ay avocat dañu ne ko bul ci yey bul ci yàbbi noppil pat tribune yéene kaay ne gannaaw Bougazelli day yeneen ciy député daal dinañ leen di tuumaal nee ñu nag ñoom ay passeport diplomatique lañ doon jaay te tuuma googu yépp nag joxoñ gaa nga ci assemblée nationale professeur Ngouda Mboup ci tribune yéene kaay ne kenn mënta nag xalaat ne war nañ mën a nag étouffer mbir mi pour patamee ko rek nëppal ko mu tàbbi géej professeur Ngouda Mboup ni mënta nekk ak fi réew mi toll Alioune Tine ne affaire bii nii dëgg-dëgg neexul ba neexul waaye moo gën a garaaw mbiruk faux billets yi libération ne coow la nga xam ni moom ci scandale bii ci wàllu passeport diplomatique yi dafa daal di leer ndax benn xale bu jigéen di daal dinay xam ni ci bureau ci assemblée nationale la ko député bii di El Hadji Mamadou Sall ne ko demal nga daal di verser Condé 4 millions ngir ñu mën a tàmbali procédure bi ñeel moom it keneen la daal ni Sadio Dansokho président bu conseil départemental bu Saraya moo ma daal di xamal ci téléphone ne day trafiqué moom it visa daal di may présenté Condé ngamet mii ne man guinéen la waaye Condé moo fexe ba ma am carte nationale d'identité bu Sénégal Condé ne député Benno Bokk Yaakaar yii di El Hadji Mamadou Sall Boubacar Biaye ñoom ñoo ma daan dimbali ngir ma am ay passeport diplomatique Sadio Dansokho moom sama collaborateur la woon Condé ko wax de ay miiru ñu ngi nag tribune yéene kaay ne bañ ko laajee lan moo waral yeexte gii ci dindi malaanu kiiraay député yii dafa ni benn lenteur amu ci laa wax bés bu jotee kenn du protéger kenn wax su populi ne waxtu woowu ndóol gi moom ma nga yokk ci réewum Sénégal ndóol nañu waaye nag nguur gi moom yéene kaay bi ne ma mi ngi def kéemtalaay kattan ngir wan askan wi daal ne ndóol amu fi gannaaw chiffre ANSD yi nguur gi génn na yu bureau bu prospective économique ñooñu nag jàpp na ni réewum Sénégal diggante 2011 ak 2019 yokkute moo fi am Moubarak Lo ak ñamu àndal ne yokku gi daal maanaam ñi génn ci ndóol am na ci téeméer boo jël fanweer ak benn tribune yéene kaay ne Mounirou Ndiaye économiste moom lank na yooyu la chiffre xam le na ni téeméer boo jël ci Sénégal juróom fukk yi ak juróom benn dañoo jàpp na ñoom dañoo pauvre dañoo ndóol ñoom Moubarak Lo nee nañu loolu amul Le Soleil yéene kaay ne Macky Sall moom ma ngay doxal rek président de la République daal dinay inauguré hôpital bu yees te diwaanu Touba l'hôpital ba ñetti téeméer ci ay lal am na ko fukk ak juróom ñett ci ay service ñaar fukk ak ñett ci ay milliards mu daal di ko cay dàbbali ngir assainir Touba réew mi quotidien ne Macky Sall kay jamono ji ma nga yàggaayoog di dosé président nag def na la ko waroon ca diwaanu Touba Serigne Mountakha moo taxit nee na ko yow président Macky Sall dara laa ne ma ne dara mënta yàq suñu diggante gi Vox Populi ne ma ci coowal kilifa gi ak Simon gi ñoo lànk ña ngay dal ci kaw juge ña ngi leen di xamal ne nañu des nag ci yoon jubal te juble ngir nag sooy astuut ci li desoon ci yoon réewum Sénégal ngir musuwo libération yéene kaay ne moo ne loo ci xamul day waa division des investigations criminelles ay éléments yu doy waar yu dëgër la ñu yor ci diggante Simon Thier ak kilifa mi juróom ñett nag ci ay bomb daal dinañ koy gis ci téléphone bu Thier bi yamul ci ñaar ñii de am na yeneeni enregistrement yoo xam ni daal dinay des ci téléphone Thier la jógee cay xaawe gi waxtu woowu moom tribune yéene kaay ne ma ko téeméeri bakkan ak fukk ak benn daal dinañuy rot ci diggante janvier ak septembre ca diwaanu Kaolack lu ñu war a jug yéene kaayub groupe des médias bi ne ma ay adjoint au maire day daal dinañuy dem fekki gëm sa bopp ak Bougane Gueye Dany moom Bougane Gueye yéene kaay bi di ma xamal ne daal dinay nag tàmbalee dogotee parti Macky Sall bi te ci loñ ak ci tubaatul daal dina fay jël seeni adjoint au maire andi leen ci mouvement gëm sa bopp ci élection locale yi ñu daal di jëm
ñoom ci diwaanu Mbour am nañ seen candidat Saliou Samb lay daal di wuyoo fukk ak juróom ci parti libération ni ma ñoo ko daal di samp waaye itam ay mouvement ñoo sàkku nag moom Saliou Samb mi ñu tabb ko ngir mu nekk maire bu diwaanu Mbour moom mooy président conseil départemental bu diwaanu Mbour rafetlu nag tabb gi nga xam ni fukk ak juróomu parti yeeg mouvement yooyu tabb nañ ko ngir mu jiite Mbour ndaw lu neex ca Médina le quotidien ne gannaaw Seydou Gueye ak Cheikh Ba parti socialiste day fas yéene na fa am candidat Sud Quotidien ne ma laalal basket ma xamal la ni Sénégal day daal dinay am ndam lu rëy ci diggam ak Guinée Afrobasket 2021 la ca Yaoundé téeméer la Sénégal am Guinée am fanweer ak benn bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat nañu jëfandikoo gel yi di takk masque yi waaye itam di respecter distance 1 mètre bi yendu leen ak jàmm. jaajëf Mantoulaye ci bundooy Pape Mantan sa masque. non mais respecté nañ distance bi. sa gel hydroalcoolique. xanaa dégg lu Mantou wax nañ respecté distance 1 mètre bi. en tout cas distance nee nañ corona baa ngi fa léegi. mais distance bi comme distance bi respecté nañ ko alhamdulilah ay ca Pape Mantan bu dafa dikk ñu fas kee ne àddu jëmale